See,
Fani malang yara musa terilay teriya kola ni la banda badiala teriya kola nada banda badiala loy teriya kola ni la banda badiala alinga zara dinna
muy mara bu mag xale la waaye kilifa la yàlla dogal nag nguur gii mu nekk dara ñoru ko lu dul nguur wallahi azim li muy dimbali si doomu aadama kenn xamul nu mu toll bu loon doomu aadama yaakaar naa ni kon heure bi fekk na ay sato lay tabax mais doomu aadama yi lay dimbali di dimbali artistes yi nga xamante ni ñu ngi biir Mbour loolu moo nekk bëgg-bëggam ñu ànd tey yaakaar naa ni keroog bi mu naan ma lay daree woonam ndax ginnaaw yàlla lu ci ëpp man moom ñooy ànd ci xam na si dara bu mu nee lay daree déggante nañu nee dafa maa bëgg te yàlla tax ma ne ko ku la bëgg kooku moo la sonal mu ne ma dañuy déplacé wu dem seeti bu ko neexoon mu toog di xaar lay dari ñoom kon dafa déplacé wu ñëw ñun ñëpp yaakaar naa ne benn bopp lañu ndax ñun ñëpp ay doomi Mbuur lañ grand bi yaakaar naa ne ba moo ko xamee du tey Lamine Dieng mu nekk lël raay suñu papa yi ñoo bokk ndey ak baay ñoom Pam Mbodj kon ñun ñëpp benn famille lañu kon xam nga ne xamante nañu bu baax kon bu ñu fi dajee ñun ñëpp kon ay doomi Mbuur ñoo fi daje di sant tamit kii nga xamante ni moo jógee ba Dakar yor site bu mag jógee Dakar ñëw tey seet si ñu bi ñuy seetee nag yoroon ne ko c'est la kon occasion am na kon ñu dem seeti waale laay dari kon yéene mën ta passé ndax yaakaar naa ne lii nii nekkul ne Mbuur rek la yam ndax kii nii bu eggee Dakar incha allah yaakaar naa ne balaa suba ku tapp site bi mu nekk di nga gis lii kon loolu sant yàlla la waaw sant yàlla la bu baax a baax a baax bi li ma ànd ak moom nag moo tax wallahi azim lu ma ne kenn yàllaa ngi ne te gisuma yàlla man yàlla rek laa bëgg bu ñu amoon ñett ñu mel ni moom biir Mbuur yaakaar naa ne kon Mbuur dina avancé këram boo ko fa fekkee moom mooy defal moo ataay ji ñu doon naan léegi moom moo ko togg ci loxoom jox ni ñu naan maanaam bu ko neexoon mut secrétaire wala mut koo xamante ni moom moo koy defal lépp moom ci boppam mooy togg ataay di ñu jox ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy topp ci ginnaam di ñuy naan mu yëkkati alalam di ñu jox kon ñu ñaanal ko ñun ñëpp yàlla defal ko fan gudd ak wér ak sutura ci barke yeneen ci nii mu mel loolu la ma mel ci ñëpp nag kon moom bu amee gan ñu def directement déplacement ñu ñëw fekk boo ay grand yi nga xamante ni ñoo ko moom ñoo indi li ma xam wax leen donc maanaam gan ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom foog naa ko ci wax man fi ñu taxaw nii li ma def nii dafa raar bu ko neexoon mu toog lay dal ñu mais lépp nag moom ci lu yëg rek moo la sonal Borom Njaay nee na koo xamul noo koy def la mun a def moo tax xëy na daa am loo tay ñu defal ko dama ne ci biir loolu damaa bëgg nga tegal ko buum boo xamante ni dara ñu soos original cosaan nga sàngalee ko nee na après nga seet si ko